الخدام فمن لو جعل ينمزار مادا ولدا مزالزا في قاد ثلال الخدام. waaw kon gars yi ñu ngi taxaw ak sëñ Modou Mboup di roy Serigne Cissé moom lañ mujjee dalal ci émission mbég mi tey jii di àjjuma ñu ñëwoon fii ba Touba war a tasante ak moom sëñ Modou ginnaaw suñu émission bi ñu defoon mbokk taalibe yi ñoo feeñal seen yéene dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm jox la ko ngir addi sëñ Touba ngir jëm xasaay di loolu nag mi ngi toll ci 105 000 waaw ma génn ko ni waaw nga xam ne damaa bëgg mu leer rek ndax ay mbokk taalibe ñoo ko sekk léegi bismillah ñaataa ngi nii benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk ak 5000 mu toll si 105 000 dugalal fii dugalal fii lii mooy addi ji nga xam ni mbokk taalibe bi ñoo la ko jox waaye nag man maa la jox baylaat indil ma baylaat bi dindi ma Limaahin boutique mooy sama boutique bi mooy Limaahin boutique Omar kaay baylaat bii ak kaala gi ma ngi nii ak kaala gi maa ngi jox addee Sëñ Tuubaa waaw addee Sëñ Tuubaa daal ak xas day ndax indil mbuus mi non mbuus Limaahin bi waaw maa ngi sant mbokk taalibe yëpp waaw di la sant si blaat sëy ngir nga xam lii Sëñ Tuubaa donc moo tax ñu defal ñu ko ndokk nag ñun bañ xamee ni Sëriñ Tuubaa moo tax ñu defal ñu waaw li muy rëy nañ jël cantu mbokk taalibe ak sama cant ak sa cant dugal ko ci sa biir cantu Sëriñ Tuubaa waaw kon nag ñi ngi ñaan Jaalibatu international suñu borom def ko mu kawe télé yëpp amiin barke Sëñ Tuubaa télé yëpp sax ñëw di root ci moom amiin ci barkeb Jaalibatu maraax amiin barkeb xasaayid yi barkeb Sëriñ Saaliw bala ngaa dem nag faaw nga may Sëñ Cissé tuuti waaw nga mayaat ñu si waaw si barke Cheikh Abdoulaye buñ ko Cheikh Abdoulaye bi nga nekk barkeb Sëriñ Saaliw ak barke jumaa ji waaw ndeysaan dayman ansara amdi wa sukri liman kulli bi sara loridan dona suutin hinda sarsara la dana iwarid wani bila fiqatin muskhadani min bani دايما انصارا لله يكون